giddi gi dafa doon wàcc ci Pikine te ci biir néeg bu ndaw bi mu dëkk ak ñaari doomam Awa Diallo mu ngi doon déglu noyyi doomam Ibrahima bi xaw a tiim xale bu góor bi am juróom-ñaari at mi ngi tàng jër ñetti fan rakku jigéenam Faatu mi am juróom-ñeenti at toog di ko xool ak ay bët yi tiit. yaay lu tax Ibu wéerul? Faatu laaj. Awa raay boppu doomam xolam xamoon na li dal Ibrahima feebar bi yóbbu woon jëkkëram Mamadou ñaari at ci ginnaaw si biiru bi yéeg ci boppam waaye yoon bi dafa bëggoon a gaaw faw mu yóbbu ko l'hôpital principal bu Ndakaaru du dispensaire bu koñ bi foo xam ne lekk-lekk garab day manqué. bés bi ci topp Awa bàyyi Faatu ci kër Mariama voisinam daldi jël car rapide ak Ibrahima dem l'hôpital docteur yi wax ko li xew te dafa metti si biiru bu metti la te dafa ànd ak jafe-jafe faw ñu tëj ko léegi def ay examen jënd garab yu cher. madame Diallo da ngay soxla 250 000 francs ngir commencer faj mi le infirmier major bi wax. Awa santi tànkam yi di ko bañ a taxaw 250 000 francs moom mi jaay beñe marché Sandaga di am 3 000 francs ci bés bi. am na 45 000 francs yu mu denc ci suufu matlam loolu du dara. amuma xaalis boobu lu wax ci suuf ay rango yi di fees ci bëtam. kon da ngay wut ku la dimbali gaaw sa doom amul temps bu bare. Awa dellu Pikine ak Jack Ibrahima di gën a sonn mu wër mbokkam yépp tonton Moussa am na ay jafe-jafeem cousinam Khady moom ci misère la dëkke tontini mu bokkoon kenn amul xaalis weer wi. Mariama voisinam moo ko wax ci Moustapha Seck benn commerçant la ci koñ bi day lebale xaalis bu gaaw te du laaj papier yu bari nit ñu bari dañuy dem ci moom waaye intérêt yi Awa laaj ndax dégg na ay histoire ci moom. bu dee dund sa doom la sama soxna kenn du calculer yàlla baax na. bureau Moustapha Seck mu ngi woon ci benn kër gu mag ci Médina benn góor bu am yaram bu mat juróom fukki at sol grand boubou bu brodé dalal ko ci salon bu climatisé. Cheikh doomam toog ci ginnaawam di wàññ liaas xaalis. madame Diallo dégg naa sa jafe-jafe dafa metti la Moustapha wax ak baat bu neex mën naa la lebal 300 000 francs tey ci tey. Awa am yaakaar jërëjëf monsieur lan mooy condition yi? Moustapha rey dafa yomb da ngay fay 450 000 francs ci biir juróom benni weer soo mënul mën nañu ko yokk waaye dina am 50 000 francs yu ci dolli ku weer wu ne bu retard. Awa calculer gaaw 150 000 francs intérêt ci 6 mois dafa bari lool waaye Ibrahima te ngir garantie damay téye kayitu kër gi formalité rek la xam naa ne di nga fay. kër gi loolu rek la ko Mamadou bàyyi woon kër gu ndaw gu am ñaari néeg ci quartier populaire waaye mooy seen sutura. yaay batu Ibrahima bu fay la dégg ci mbedd mi fa mu toog ak Fatou. Awa signal ak xaalisu Moustapha Seck Awa mën naa teg Ibrahima l'hôpital fukki fan mi ngi neraw ci basan bi ci wetu lalle l'hôpital bi di ñaan guddi ak bëccëg. garab yi liggéey nañu feebar bi wàcc na docteur yi rey na sa doom mus na madame Diallo ñoo ngi ci temps. bi mu indaate Ibrahima kër ga mbégte mi dafa ay Fatou di foo ak frère am voisin yi ñëw nuyu leen Mariama indi ceebu jën. Awa rey na ba mu yàgg waaye ti guddi bi mu nekkee moom kenn mu génne kayit bi mu signaloon 450 000 francs la wala fay ci 6 mois moom 90 000 francs lay am ci weer wi ak beñe yi. ci loolu dafa war a fay luweeru place bi ci marché bi 15 000 francs courant bi 8 000 dundu gi 50 000 école xale yi 12 000 5 000 francs rek moo koy des ci weer wi. mu décision liggéey lu ëpp 4 heures ci suba lay yeewu asto 5 heures ngir def beñe yu ëpp day jaay tamit ci ngoon gi ci wetu gaar bi. Fatou day ñëw dimbali ko bu wàcce école di tox farine di atul xoyum yu ndaw. bi njatti weer jàlle mu denc 35 000 francs baax na waaye sori na li mu war a fay. benn suba Cheikh Seck doomu lebalekat bi ñëw marché ba dafa njool bëtam yi sedd mu taxaw ci kanamu tablam. madame Diallo sama papa nee na ma xool la delaay bi mu ngi ñëw xam naa maa ngi liggéey bu baax dinaa fay gën naa la wóor ndax soo fayul mu taxaw reeree bu ñaaw kër gu rafet gi sa doom yi dëkke. juróom benni weer wi jot na Awa denc na 20 000 francs loolu sax miracle la woon xale yi dañoo yàpp moom ci boppam dafa wàññiku
mu dem bureau Moustapha Seck ak xaalis bi. monsieur Seck lii laa mën a dajale may ma temps ngir li ci des dama laa ñaan. Moustapha wañ billet yi te yëkkati ul bëtam. téeméer 20 000 ci 450 000 mu ngi manqué ñetti téeméer nag ak fukki ñett madame Diallo. xam naa waaye maa ngi liggéey bu baax may ma juróom benn weer yu ci dolli dinaa ne fay lépp. Moustapha toog bu baax ci fodayam. juróom benn weer yu ci dolli mën na nekk waaye am na pénalité de retard 50 000 francs ki weer wu ne pendant juróom benn weer loolu ñetti téeméer francs la ci biir juróom benn weer kon léegi juróom benn ci ñetti téeméer ak ñetti fukki francs la na ma ëwee. Awa tiit lool. lan waaye loolu ëpp na li nga ma lebaloon ñaari yoon loolu mooy ragli yi madame. mu poussé contrat bi ci kanamam papier yu ndaw bi mu jàng woon ndax tiit. duma mën a fay xaalis bu tollu nii mukk la wax ay rangooy di wàcc ci kanamam. am na beneen pexe. Moustapha jóg dem ci fenêtre bi. sa doom Fatou ñaata at la am. juróom-ñeent. deru Awa xeer. sama doom lan la ci am. madame sama soxna Roxaaya dafa soxla ku lebbi bali ci kër gi. Fatou mën naa ñëw liggéey ci ñun benn mbindaan dinañ ko dundal solli ko te weer wu ne dañuy wàññi 50 000 francs ci crédit bi ci benn at da nga fay lépp. mukk Awa jóg gaaw. sama doom école lay dem du nekk sa mbindaan. kanamu Moustapha dëgër. kon da ngay ñàkk sa kër ci fanweer wu fan am naa kër ci ba pare yéen ak sa ñaari doom yu di ngeen nekk ci mbedd mi xalaatal bu baax. Awa nelawatul ay ci la xale mu ngi doon wuti dimbal fépp dem na seet si imam koñam Sëñ Abdou mi ko daral ak yërmande waaye mënu woon lu dul ñaanal ko. mu woo benn mbootaay gi xeexal jigéen ñi waaye ñu wax ko ni contrat bi donte baaxul ci yoonu ngor waaye dëppoo na ak yoonu réew mi. fanweeri fan yi jàlle nañ ñi ay waxtu. benn suba ñaari góor ñëw ci buntu këram ànd ak Cheikh Seck yore nañu ordre d'expulsion kayitu génne kër. am nga ñaari waxtu ngir jël say bagage te génn. Awa lëkkal Ibrahima ak Fatou ci moom. fan nañuy dem. loolu du sama yoon le Cheikh wax ak xol bu sedd. Mariama voisinam dalal leen ci néegam bu ndaw. juróom-ñetti nit ñoo fa nekk léegi fekk ñetti nit rek dañu fa doon yaakaar. doomi Mariama yi commencé nañ gàññe. jëkkëram Ousmane mu ngi xool Awa ak bët yu ñaaw. lu yàggul la maa leen ko digg. Awa di ko wax rus lool. benn semaine ci ginnaaw Moustapha Seck woo Awa ci biirum. madame Diallo sama kàddu mu ngi fii ba tey. sa doom ci sa dëm. Awa xool Fatou mi koy xaar ci biti ak bëtam yu weex tal ak réem bu mu am ba tey. mu xalaat Ibrahima mi soxlaa toppatoo. mu xalaat bëtu Ousmane yu gën a ñaaw. mën naa dem école la laaj ak baat bu rafle. waaw kay Moustapha fen samedi ak dimanche. te dinaa ko mën a gis. benn yoon ci weer wi. guddi gi Awa wax Fatou ni dafa war a dem liggéey ci kër bu rafet. dina am yére yu rafet lekk lu neex. Fatou mi am juróom-ñetti at waaye am xeeru mag ndax misère xam na li yaayam waxul. ngir Ibu la du dëgg ak ngir bañ nga am nakar. Awa mënul woon lu dul jooy te lekkër doomam. bés bi ci topp Fatou dem ak Rokhaya Seck jigéen ju ñaawu jikko waxul benn baat ci yoon bi. ci kër Seck yi ci Almadis Fatou gis na safara. 5 heures ki suba na yeewu bal kër gi yépp footi yére yi ak loxoom togg ndekki def waaraate toppatoo ñetti doomi Seck yi am moroomam waaye dañ koy jàppe ni jaam. Fatou ataay bi safur sukar. Aysatu doomu Seck yi di yuuxu. Fatou footuloo suma buubu bu baax. Rokhaya di ngàññ. bu defee njumte bu ndaw ñu duma ko. verre bu toj ñu pas ko. retard ci reer bi ñu duma ko ak senter. Fatou dese ci lay lekk. ci biyongre bi lay nelaw ci basa. yére Aysatu yu yàgg lay sol. école bi ñi digoon mukk. samedi ak dimanche day gën a liggéey ndax njaboot bi ñëw ci kër gi. gis yaayam benn yoon ci weer wi. Moustapha day wut ay ngant saa su ne. Awa moom mu ngi dund ci tiitange. am na fu mu denc boppam ci benn garage bu mu bokk ak ñetti yeneen njaboot. mu ngi liggéey fukki waxtu ak juróom benn ci bés bi waaye dërëm bu mu am ngir dund na. Ibrahima mi tiit ndax ñàkk magam ak kër ga waxatul. bu mën a jot Moustapha ngir xam naka la Fatou nekk day wax mu ngi ci jàmm mu ngi jàng lu bari mu ngi lekk bu baax. lépp ay fen la woon. juróom benn weer jàll nañu. at jàll na. Fatou am na fukki at léegi. rëyatul mukk. loxoom yi dañu yàqu ndax eau de javel. doomam dafa metti ndax di yendu di yóbbu sew ndox yu diis. benn bés
Aysatu Seck ci soxor wax ko, xam nga lan Fatou, yaayam nee na sa yaay soxlawu la, yow suñu moomeel nga léegi, fii ngay nekk ba faw. Guddi gi Fatou jooy na lu yàgg, ñaali at jàll nañ bi Awa joxe Fatou Seck yi. xale gi am na fukki at ak benn léegi. Awa mi yeex te mag ci lu gaaw nangu na li ñu mënoon a nangu, mu ngi dund ci gàcce di daw bëtu voisin yi xam li xew. waaye Ibrahima rakk ju noppi ji moo war a changer lépp. bi mu am juróom-ñetti at commencé na waxaat ak baatum yu jëkk mooy, yaay dama bëgg a gis sama mag. Awa am fit bu gaaw dem kër Seck yi benn samedi suba te waxul kenn, mu foon portail bi daw ci kër gi donte gardien bi mu ngi yuuxu. li mu gis dafa ko soppi ba faw. Fatou mu ngi yeewure, kanam gi dëgër, mu ngi frotter suuf si ak ñaari loxom ak ñaari tànkam. dafa yéex ba Awa xaw a ko bañ a xame. bi Fatou yëkkatisee batem ak diis yaayam dafa commencé di lërg. yaay Awa daanu ci suuf lëkkal doomam. Rokhaya Seck ñëw ak mère. looy def fii génn léegi, sama doom lay jëli. yaa ngi ma ooye 200 000 francs ba tey. Awa yuuxu lu mu musul def. danga yàq sama njaboot, danga sàcc xalentu sama doom. Moustapha Seck génn biroom di menacé, soo demee ak xale bi maa woo police, danga signal contrat. waaye dara dafa toj ci Awa, ragalatu lool. woo ko sa police, woo ko te expliquer leen ni dangay téye xale bu am 11 ans ci njaam, expliquer leen sa topp intérêt yu criminel. mboolu mu ngi taxaw ci mbedd bi, voisin yi, gardien bi ak ni doon jàll ñu ngi xool li xew. Moustapha Seck xam ni businessam ci lënd lay dox, du ci kanamu nit. demal la wax ci mujj gi, waaye di nga reccu lii. Awa jël loxol Fatou génn téye boppam bu baax. ci mbedd bi Mariama ani fa woon ak Serigne Abdou ak benn jigéen bu Awa xamul. man Ami Kole Dieng laa tudd, avocat la jigéen ji wax. dégg naa sa histoire ci imam bi, dinaa la dimbali ci lu fayul. pratique yi dañu war a dàkk. semaine yi ci topp dafa neexul. maître Dieng porté plainte contre Moustapha Seck ngir usure aggravée ak liggéeyu xale. affaire bi def na bruit. benn journaliste Walf TV ñëw interviewé Awa. yeneen victime Seck génn nañ. Moustapha Seck tëju nañ ko. waaye yeneen usurier yu bari ñu ngi continuer seen liggéey ci koñi Ndakaaru, Thiès ak Kaolack. Awa ak doomam ñu ngi am kër ci centre d'accueil. Fatou commencé na topp ay séance ak psychologue. tuuti mu ngi commencé réewaat lool. Ibrahima bàyyiwul ko benn yoon. benn guddi gi bi ñuy lekk seen ceeb, Fatou laaj, yaay lu tax nit ñu mel ni monsieur Seck am? Awa ray kawaru doomam. ndax misère am na sama doom, te li fekk mu ngi am dina am ay prédateurs yu ci profito. waaye gàññe nañu du dëgg. Awa xalaat junni yeneen jigéen, yeneen xale yu nekk ci situation boobu. mu xalaat kër gi mu ñàkk ba faw. mu xalaat ñaari at yi ñu sàcc ci doomam. déedéet sama chéri, dañu survivre rek la. waaye ci bëtu Fatou mu gis leeru bees, leeru fit, leeru détermination. te mu xam ni doomam du nekk victime bu noppi mukk. benn bés yaay, bu ma magee dinaa nekk avocat ni maître Dieng, te dinaa défendre nit ñu mel ni ñun. Awa reexee ci biir rangoy gi. crédit bi xaw na leen a ray, waaye rayul seen yaakaar.